yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. wala ñu ne xaritoo gu dëgër wala ñu ne diw de mën nañ koo topp mas naa bokk ak ministre sàngam aw photo wala mas na koo TikTok wala mas naa dem am na accès ca bureau maanaam ñu topp ko kooka mujj ci biir gaal kon ñoom demuñu ci gaal seeni bokk demuñu ñi seqal photo wu demuñu ñi leen di TikTok demuñu ñi leen di jay demuñu ñi leen di remercier ci télé yi demuñu kon ñooña di dee du seeni dëj moo tax jooyunu ko waaye ñun sénégalais yi nga xam ne nag dëj yi suñuy dëja ñun danañ jooy ba dee ndax président Macky Sall waxoon na ne day def xëyum ndaw ñi ma ne ko loolu de dee loo gëma soxla nañ tiwit pour néewi ndaw yi te defu ko defe naa nag ku mënta tiwit ci say ndaw yi dee boo waxee ne mën ngaa indi xëy ci ndaw yi wares na cee mën a teey waxoon na it day def 100 000 employés ndaw ñëpp ndaw ñëw ndekete 1000 mandat dépôt la leen di wax dañ koo dégg 1000 mandat dépôt waaw maanaam moom 100 000 employés la dig xale yi waaye 100 000 employés yooyee de mooy 1000 mandat dépôt yi mu leen def rek def leen ci kaso bi papito nag buñ koy analyser mën nañ koo jël ci papito avant prison ak papito après prison papito avant prison dem leen ngeen xool logo bi mu defoon nga xam ne moo nekkoon enseignant mooy P ak K muy papito Kara K bi ab micro la ko defoon boo ko seetloo ab micro la ko def kon moom dafa jàpp ne micro bii mooy mission bi mën a jaar ak talent bi yàlla def ci moom muy xeetu comédie xeetu wax dëgg boo xam ne bu ko jaaree de mën na cee tabax addinaam def ci mission addunaam ba dundam jeex mu dem muy doxal di mu def ay comédie am di monter ay vidéo ma ko def ay yëfam ba mu yàgg ñu xëy ci kaf ak ree ak comédie kaf ree comédie ñu ne ko taral jàpp dugal ko ci kaso bi fekk booba ma nga am soxna amagul fukki fan ak juróom ak soxnaam soosu nga xam ne mooy moment bi nga xam ne yaa ngi dund bànneex waaye mooy moment bi nga xam ne poos yi witt na dajale nga yàgg say bokk la ngeen amoon lépp maanaam investir ko ci takk soxna ba war a jógaat jóg gu bees ñu ne la taral ci ay da doon reetaan loo dafa revue de presse di ree wala muy partager ay reetaan yóbbu la foo xam ne ay reykatu nit ay jaaykatu yamba jaaykatu dorog fa ñuy yoole fa ñuy tëdd ñu jël la tëral la fa juróom benn weer génnee la mois de janvier bii nu génn la génn kaso bi maanaam fukki weer rek la defaat ci biti léegi nag kon da ngay analyser ki nga xam ne dafa defoon ne enseignant mooy defar micro di wax ak nit ñi gëm Ousmane Sonko di ànd ak moom te nit bu ne gëm naa Ousmane Sonko mooy gëm nga li muy wax te li muy wax mooy mën nañoo defar réew mi ba mu baax ñu dëkkee ko kon kooku xelam ni ko ci gaal waaye ginnaaw bi ñu ko jëlee génne ko ci kaso bi mu war a dundaat dund gu bees maanaam yow micro nga def muy sa slogan te boo temee ci micro bi ñu jàpp la tëj la toogal te dund te tabax sa àdduna loolu ku ne mën na koo wax xale waaye toogal mën naa am duñ la tëj loolu la bàyyi bu ne wax doomam toogal te ab dund mën naa am mu baax ak toog mën naa am makki du la tëj maanaam ñaar yi moo taxaw ci kanamam nit nag bu fekkee defe naa ne sax nii mu deewee maanaam yoon mi ngi koy topp ba tey ndax sous contrôle judiciaire la faatoo taman sax dégg naa doon nañ ko waraat waaye bu fekkente ne am na amut dafa ñëw maanaam war a taxaw ñu ne exemple fan ngay jëlee exemple yow papito Kara pour nga ma xam ba xam da ngaa war a toog wala da ngaa war a dem ñu ne man de wax laa am ak exprimé wu di wax sama xalaat nga ne loolu de boo ko defee moom yaa ngi ci risque maanaam dem ci kaso bi tëdd fa mu ne kon ndax su ma taxawee doxal maanaam kan lañ ko mën a jox exemple pour wan ko ne ko boo jaaree ci yoon wi tekki xoolal ñim xam ñëpp di fatawoo ak ñoom di jaxasoo ak ñoom maanaam boo ko ne ana benn taalib saw yow papito Kara mu ne la benn taalib de mi ngi ci prison bi ana Ousmane Diagne mu ne la Ousmane Diagne de maa ngi moom ñoo bokk bis buñ génn kaso waaye lu gaaw wëraat nañ ko moom daw na génn Sénégal nga ne ko ana Ngagne Demba Touré mu ne la ku am xam-xam la ku mën a wax la ku mën a yorum ku mën a doxal ci réew mi la ku amal njëriñ réew mi la waaye xatal nañ ko ci kàddoom ba daw na génn dem ana Kona mu ne la daw na génn dem ana Ibrahima Sall mu ne la daw na génn dem nga ne ko ana Yargasi mu ne la mi ngi ci kaso bi ana Anibal Djim mu ne la mi ngi ci prison bi ana Bayna Gueye mu ne la mi ngi ci prison bi ana Pa Abdoulaye Touré mu ne la mi ngi ci prison bi ana Ousmane Sarr sa xarit mi ngi ci prison bi léegi ndaw loo xam ne maanaam lii la am boole koog jaaxle nekk ci sa kanam
gàcce nekk ci sa kanam soxna nekk fi feebar war a faju nekk fi ami doom war leen a jàngal yar leen nekk fi maanaam jaaxle noo war a dunde ak na ñog ndax ñi nga xamoon ñëpp maanaam gis nga mag sax bu fekkee ñi xamoon ñëpp dee nañ maanaam loo ko waxati dee la ciy dégg nit nag bu fekkee ña nga xam ñëpp tëj nañ leen te réew dañ laa tëj ba tijji la loo gisate ab kaso la lay wan waaye wanatu la dara nit nag sëñ Touba dañ koo laajoon fu njariñ nekk mu ne fa yaakaar ne ba muy yaakaar ci dëkk bi toogoon na fii da ngoo xeex bi ànd ak Ousmane Sonko bi mu fi yaakaaratu dara fa yaakaar ne rek la mën a jëm ndax ñun nag miin nañ ci sunuy maam Lat Joor Jóob xatal nañ ko ca Kajoor mu daw dugg Siin bañ ko xatalee Siin mu ragal ñi xeeb ko fa mu daw dugg Saalum dem ca Mabba Alburi Saynabu fii la déparé wuti jéggi dex ga jàll parce que da doon wuti liberté Papito Kara bu amoon jàmm fii ci réew mi du fi jóg du dem bu amoon liberté du fi jóg waaye dañuy waxante dëgg ni dañoo yor nguur goo xam ne ni muy def askan wi rawatina ndaw ñi ku demul keroog bañ may mandat dépôt nga dem kaaf damaa xool kaaf gi bu fees tel ngay seen lu ëpp juróomi téeméeri doomu aadama 500 personnes dugal ba rokkas ma xool gisuma benn nit bu bijaaw lañ jàpp keroog mooy ki Barthélémy tuumaal ne moo dalaloon ay nit kooku rek mooy paa boobu tudd Biram kooku rek laa ci gis koo xam ne karawam am na bijaaw ñi ci gis ñëpp bopp yu ñuul kub ay gone yu am doole war a toll ci liggéey maanaam nga dajale leen ñu nekk ay 1200 1500 personnes nga gurgur leen fas yéene leen yóbbu ci benn kaaf tëj leen fa parce que ay problème politique ngay réglé moo tax Sénégal moom képp ku naan taxawul réew mi daanu na waaye daa nërmeeloogul daanoo nërmeelu nag dañoo bokkul nërmeelu mooy daanu nërmeelu nag mooy na tasar ba ne kërëb damaa yor oto di dawal dem jaar université romb université Cheikh Anta Diop mu ne selaw ne armeel université Cheikh Anta Diop waaw ne selaw mel ne armeel ma continuer egg ca tribunal ba fekk ko mu mel na marché ma ne waaw Lat Joor fii moom tëjaate Lat Joor mi ñu tuddee tribunal bi moom ay ngànnaayam la yor daan xeex gaa yaa ngi ko wër fees dell waaw Cheikh Anta Diop moom ay kàggoom la yoroon yor xam-xamam di jàngale waaw ñëpp a ngi koy daw kenn dematul ci moom lii de ku ne réew mi daanuwul maanaam réew mi daanu na waaye daa nërmee loogul réew mi waaw dafa jafee dundee rawate na booy asgor te lii may wax am na wàlli yu woo xam ne Ceerno Yaxya lañ koy wax góoru pël la woon bu jóge woon ca boori Fuuta ñëwoon Ndakaaru di borom cause bu mag ca 2011 neewoon na ma de ñiy laaj réew mi am naa yaakaar ci de kii ñuy wax Macky Sall koy jël ma ne ko ndax day sa mbokkum pël la nga koy kii mu ne ma déedéet dama koo yaakaar ndax boo seetloo ci ñiy seet moom ñëpp moo ci gën a gudd ay nopp moom Macky Sall mu ne waaye nag gudd nopp yu gudd ci ñun pël mandarga la ci ne boo xëccoo jiit mën nga koo am waaye mu ne ma xëy na danaa fekk ma dee ndax mag laa te yàlla na ko yàlla yëru waaye mu ne su faloo ba toog gor su ne sa làmmiñ ci biir sa biir gémmiñ rek lay xaj waaw mu ne dana faru de waaye su faloo da ngeen dox ba jamono gor su nekk ci yéen saw làmmiñ ci sa biir gémmiñ dong la xaj waaye guddi yii nu toll maanaam làmmiñu gor ji ndax damay wax xajati na ci biir gémmiñ yi sax ndax nag dañoo yor dëkk boo xam ne suñu ko seetloo ba seetlu ko mayuñu gone yi temps wu liggéey mayuñu leen yaakaar mayuñu leen espoir te faale wuñu leen loolu mooy dëgg njëlbeenu nguurug Macky Sall waaw Karim Wade lañ doon topp ak waa PDS naan baaxuñu plateau yi ñii baaxuñu sàcc nañ moket ya oto ya dañoo def lii lu wax rek koy seet PDS demal kaso ba mu fees kal ak waa PDS booba Karim ay problème politique am mu nekk ca Karim ba Karim jeex mu jël teg ne Karim léegi baax na waa PDS yëpp baax nañ boo demoon kaso ba doo fa fekkati ku bokk PDS mu tourné jëm ci Khalifa ñu naan Khalifa day sàcc day détourné tiriyaa nañ Bart ca kaso ba Bamba ca kaso ba Khalifa ca kaso ba Bokar ca kaso ba ñëpp Bokar Gaye ñëpp def ci kaso bi koy wër ma nga ca kaso ba parce que baaxunu parce que Khalifa mooy problème politique am ba mu toppee Khalifa pourtant bi muy topp Khalifa en 2015 ak 2016 ak 2017 yooyu Sonko ngi woon fii di politique ànd ak Diomaye Faye ànd ak Birame Souleye ànd ak ñoom nu mu tuddati ñoom
ñoom aju Biram Souley ñoom Pape Mamadou Seck maanaam ñooñu ñu ngi fi woon tudd niñ tudd sant nañ sant di def liñ daan def muy wax seen i xalaat waaye duñ woon problème politique Khalifa mi nekkoon problème politique moom lañ doon topp ak waa këram boo demee kaso ba tey jii doo fekk militant taxaw Dakar bi ñu réglé problème mu Khalifa léegi ñooñu baax nañ ña nga nee léegi nag Sonko mooy problème politique boo demee ca kaso ba fekk ko fa moo ko waa këram yëpp baaxunu rey nit appel lii wax laa dara lii mooy nekk ne boo ci dindee liñ xeex ak li ñuy xëccoog jot giñ jox ñii politique ak lu ñuy def ba éliminer leen wax dëgg yàlla jot goo liggéeyale am réew ak loo dalala sab senes bañ gëm la dafee xajut loolu mooy jafe-jafe Sénégal bi ci des boo ci dollee nag nee nañu bari ki démb ñooy 18 millions lañ yu teg 13 millions yi soo ko xoolee nee nañ mooy ñi nga xam ne 30 ans lañ am jëm suuf ñooy 13 millions kon ñoo gën a bari ma ne 13 millions yooyu de ak a neexoon keneen man maa defal statistique mooy ne ma xaaj naa ko ci digg bi muy 6 millions 6 millions yooyu nga ne leen taxaw leen nee ku am kër jaayal ku am kurus jaayal jaay leen seen i yére jaay leen takkaay yi jaay leen jaaro yi ngeen takk jaay leen sax seen caleçon yi ba mu yegg ba lépp mat ngeen def ko som téyeku am na nu muy demee som boobee boo ko joxee géwalu président mu wecc la mu wecc la waaw maanaam 6 millions 500 personnes yi nga xam ne maanaam ñooy ñi gën a ndawe tollu ci liggéey ak tollu ci am maanaam benn géwalu président mën na leen a gën a riis ci réew mi lépp lim bi ñuy am ci xaalis ku ko multiplier woon boo ko joxee benn nit ci ñuy ànd ak Macky Sall moo la gën a riche yéen 6 millions 500 yooyu beneen 6 millions 500 bi ci des lin am ci alal ak lu mu bari lu mu néew famille président bu ñu génnewoon li mu am bu ñu ko tegee ci taabal ji ñooñu bu ñu indee ñu wecc leen waaw famille président bi ñan maanaam Mariama ki rakkam Macky ki rakkam bu ñu newoon ba billaay maa bëggoon ñu ne lii lañ am ci kër ñoom ñu nangoo génne liñ am yépp ci banque yeeg ci kër yeeg ci lépp teg ko nii ñii génne liñ am 6 millions 500 yii maanaam 13 millions yii maanaam famille bii xarit yeeg bokk yi buñ génnee lañ am buñ ko tegee maanaam buñ ko dóoree ñeewee ci leen loolu mooy réew mi beneen 6 millions bi ci des nga xam ne ñoo tàmbalee 35 ans jëm kaw ñooñu li ma dégg ciy détourné tam dem ci jëm ci 1000 milliards Covid yii 700 milliards yi Covid mbënd ma 77 milliards yi nangam la ca pétrole ba boo ko boolee woon détournement yooyu DG yeeg ministres yi di ko def suñ ko génne woon ñoom itam loola buñ ko dajale woon 6 000 personnes yi amuñu ko nga xam ne maanaam koom-koomu réew maa ngi fi waaye bu ñu ne woon anamu dañu naa téeméeri nit ñoo ko jël téye ko di ko lekk jënd yi ngànnaay jox gaa yi ne garde leen ñu lekk ko ne askan wi seetaan leen ñu lekk toog leen ci dëkk bi bu leen tukki bu leen dem fenn seetaan leen ñuy noos suñu xaalis damay wax ne nag noos akub sëy moom nit tollagut fu mu mën a toogee di ko seetaan noosa ko sëy nit kuy noos ak nit kuy sëy moom toog ñii di leen xool loolu yombul waaw moo tax nit ñi nag buñ mënta bokk ak ñoom noos gi nag kenn ku ne da ngay jéem a war pexe moo tax man du ma yedd Papito waaye nag maa ngi jooy di ñaawlu tukki mi bi ci des mooy humanité nanguwut kër gii ñu bokk fi nekk nga yor caabi ci taxaw ñu dem bay tëb étage bi di daanu bis bu nekk ñuy wàññi nit ñu naan dee nañ nga yor caabi ji lànk ne doo ko joxe kon yow mi téye caabi ji ñii dee de humanité amuñu ko xëy na waaye yow mi téye caabi ji yaa leen raw état du Sénégal na wax ak ambassadeurs yii dem ci ambassade yi négocier waat kon kii visa yi nit ñi di am visa ndax nit ñi fi ñu bëgg a dem caabi ji mi ngi ak ambassade bi ñoo leen ko joxut ñuy tëb miir yi daanu di dee ci àll bi ñoom ñu téye caabi ji ba noppi naan raison de humanité kon bu ñu kenn gëmloo ne humanisme mi ngi ci tubaab yi wala mi ngi ci suñ njiir yi dëgg la jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis noonu la ñuy continuer daal di yegg ba diwaanu Kaolack ndangaan Cheikh Bara Kaolack de am na lu fa xew loo xamante ni bii tamit doy na waar lool muy ngóor jigéen ba nga xamante ne bii dañ ko suuloon ñu sulli ko bañ ko sullee it gis nga la nga fa yëf ya mujj taal nañ ko procureur a ngay wër gars yi am na ñuñ jot a jàpp ñoo jàggatee mbir mi nga xam ne moo xew ca Kaolack ndangaan waaw loolu nag moom mën naa cee indi rek lu gàtt ndax dafay gudd lool su ma ko tàllaloon ndax day problème mu société ndax da nga naan ndax maanaam askan wi dañoo fekkente ne ña ko sulli damay njëkk a ñaawlu nag sulli gi ndax loolu dafa nekk loo xam ne lu garaaw la te it xamee wuñ ko Sénégal ak nit bu mu mën a demee rek bu dawee ba dugg kërug àllaaxiram maanaam dañ ko war a bàyyi mu tëdd fa
waaye nag topp nit di ko topp ba mu dem ci këru àllaaxiraam nga fekk ko fa génne ko di réglé waatu compte ci moom loolu vraiment du yëfu jullit du yëfu nit du yëfu dara waaye nag mbir moom ñun tooguñu fi pour ñaawlu wala rafetlu waaye dañuy jàngat li ñuy jàngat mooy askan wuy fajal seen bopp rek lañ gis askan nag bu demee bay fajal boppam maanaam loolu moo yées ak ngóor jigéen ci pénc parce que bu ñuy tabax état cela veut dire que pour bañ askan wi da fajal seen bopp mais lan mooy jëlee nit ñi ci ñu dem ba àgg ci romb juge romb ñëpp maanaam dem fajali seen bopp mooy débat bi tàmbaliwul tey ñaari at ci gannaaw débat bi moo nekkoon yan daan lañ leen war a daan waaw ndax dañ leen a war a def lii criminaliser wala dañ leen war a def lii wala dañ leen war a def laa kon yëgoon nañ ne mbir maa ngi fi te état bee ko war a régler bañ demee ba ca président Macky Sall wax ko dana woon yéen ñii di wax ji ay politiciens ngeen traité leen politiciens ne leen bu ma perte élection yi yéen a may xeex waaye yéen li ngeen di wax du waxi société tey nag bu demee ba ay gëj ñi ne ak nit ñi ni ñu ragaleeb néew nga xam ne maanaam ku dee sax sëñ bi am na nu muy demee say jabar ak say doom sax lay njëkk a daw ndax néew a raglu ñu dem ba mën a fekk ci biir armée li ragalatuñ ay armée la ndax bari na ñoo xam ne armée li guddi duñ ci dugg wóor na ma ne keroog mbooloo moomee maanaam armée li guddi jëcc ma sa dugg bëriwu dañoo ragalee armée li guddi ñu dem armée li guddi fekk fab néew sulli ko taal ko loolu kon kenn du werante ni lii moom ci askan wi la jógee léegi nag na ko état jëlal boppam te bañ koo def muy mbirum mandat dépôt waaye ndax li ma wóor te wéeraat tey mooy bu góor jigéen deewaatoon tey ñu yóbbuwaat ko Touba dañuy bañ te buñ ko suulaatee foofa lu mel ni mën naa xewaat kon nag nañ ko delloowaat càmbaraat ko ba xam bu fekkente ne dafa am luñ bëgg ci ñoom te defal luñ leen ko ñu xam maanaam askan wi am luñ xam bi ci des nag mooy bu fekkee nit nag dugg na kërug àllaaxiraam jàpp naa ne ñi koy sulli bu ñuy gëm nañ yàlla war nañoo xam ne yàlla nga koy lakk ñi bàyyi ko yàlla ndax moo leen dàq lakk waaye foqartee nit ci loxol yàlla ma ko doon lijjanti di ko lijjantil sa bopp loolu mën naa sax jur waa ji maanaam xëy na yàlla mën na cee jaare jéggal ko te yàlla na am léegi li am solo mooy kon ñëw nañ ci mbirum góor jigéen naan état bi daanal ñu faale wuñu bañ dem ba àgg ci askan wi mer ndax démb rek dégg naa ko tëngéej askan wu taxaw ni fii kenn ba nar faa rayante ne kenn du fi suul góor jigéen démb armée li dànku kon nag loolu bu dee day am di amaat ab état moo war a càmbar lu xew defar ko te it li war nee ne rek maanaam bi ñu leen gëmatut ci mbirum góor jigéen ñi nga xam ne dañoo gëm ne seen problème moom état du ko réglé loolu da ngay gis ne sos fajal sa bopp moo fa am lii ñu dese ci justice akus néew nga xam day dem ba bu justice attee ñuy tàccu di def ay mandat dépôt yu teguwut ci yoon di def lu nu neex loo xam ne jaarutu yoon ci wàllu justice askan wi di ko weddi di dem day dem ba àgg fi yëf yi egg rek mooy baat boobu Pape Djibril tàmma wax maanaam nekk cim réew ba noppi maanaam waa réew ma am soxla romb la fa xalaatuñ la loolu mooy dem ba dal juge yi ak procureur yi parce que biñ leen fii teg pour bu nit ñi jaaxlee ñëw ci ñoom la saa bu nit ñi jaaxlee nag defu groupe dem di ko faj rek cela veut dire que mooy seen yaakaar ci mbir mi amatul moo tax nañ valoriser waat dund gi valoriser waat justice bi valoriser waat yépp pour mën a dundee réew mi mu am jàmm. incha allah jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah jàngat bi am na solo Cheikh Bara bëgg balaa ñuy ñëw ci président Macky Sall dañuy jaar DGE ginnaaw bi nga xamante ne bi juge Sabassy Faye wax na DGE moom nee na non DGE ginnaaw bi nga xamante ne bi tamit Sénat wax na DGE nee na non noo jàngatee DGE ak taxawaayam ci réew mi jamono jiñ toll ni waaw DGE de taxawaayam mooy nit moom bu fekkee wax ko yaa moom sa bopp waaye boo waxee nag yaa yow sa bopp boo waxee yaa yow sa bopp lu baax waaw te waxal ñu xam la man da ngay wax ñu xam la DGE dañoo ñëw ci moom ne ko Ousmane Sonko dañoo bëgg nga jox ko fiche parrainage mu ne amu ko fi ñu ne ko lu tax amu ko fi mu ne parce que dañ koo raje ci liste bi nekkul ci liste électorale bi gëm ci ñàkk a nekk moo ko xañ waaw diggante booba ak tey nag dafa am lu fi xew mooy dañoo dem ci juge bi mën a delloo mu delloo ko ca waaw moom wéranteetul ne mi ngi ci bu ci nekkee da cee war a nekk bu ci nekkut it da cee war a ne dégg nga nekk feek ñàkk fee nekk nag ñu ne war gee ne fi war gee ne ñu loolu la ñu wax mi ngi fi moom waxatut waxi nekku fi waaye day wax naan sama géwalu bàjjan ba doon na létt sama bàjjan bi mu koy létt sama nijaay romboon na ko nuyu ko après am na ko doon lekk laaxu bisaab ci wet gi maanaam yooyu muy wax noonu laajuñ ko moom dane woon nekku fi léegi mi ngi fi leneen yi muy rencontré maanaam laajuñ ko nit nag man damay wax ca ndeela mi ngi exposé boppam parce que nit ñi ñëpp xam nañ turam xàmmee nañ ko ci lan tooñ Sëñ Tuubaa nag nee na tooñ kat du mucc moom moo la gën a xam ne bu nekkoon ci dëgg juge bi ànd ak moom
moo la gën a xam ne Sénat yàkkamte woon na DG nekk ci dëgg ba mu song ko ba mu jàppale ko mais la tax juge ba àndut ak moom Sénat àndut ak moom moo ko war a xam ne nekkul ci dëgg te nit boo nekkul ci dëgg nag xam nga ko fii ni candee la bu wàccee ba dem këram ba tijji sas ba moom rek taxaw di sangu moom xam na ne nekkul ci dëgg li muy def nii ay acte politique la acte politique nag toujours mën naa am réponse politique boo xam ne buy ñëw moom du ko arrangé parce que gis nga fi mu ne mas ngaa gis ministre de l'intérieur wax ci lii ba léegi da koo bàyyi ci ba bàyyee ca Ndella affaire bi rek ministre de la justice waxu ci porte-parole gouvernement bi nga xam ne Adji Sarr sax toogal na ko di ko defal conférence de presse naan Adji Sarr dañ ko yoolee Adji Sarr nangam maanaam lii ca Ndella nekk waxu ci te ca Ndella daa dugg ci xeexu politicien boo xam ne moom ab fonctionnaire la parce que tey damay wax ne Sonko mii ñu ne ko xeexal ak moom muy xeex ak moom bu ko yilif du ko yëg tey jii bu neexoon Sonko mu bind ci page Facebook am ne Macky Sall jox ma ministre de l'intérieur ma ànd ak Amadou Ba campagnal ko tey ci balaa timis maanaam Amadou Ba maanaam ca Ndella Sonko nekk patron tey ci timis comme nag mbir yi daa mën a jaar foo xam ne ba lijjantiku yow doo ko yëg doo ca dara li nga jàng yem ci muy ay régal nga appliquer régal yi ku la dàq ci sa dëgg moo la tooñ ku la bàyyi ci sa dëgg moo la jàppale Sénat nag ñi ko xamut mooy dañoo teg ay administration teg lépp jël Sénat ne ko yow mii nag maanaam ay élection mënut a ñàkk arbitre yaay arbitre ab jour nag bu demee ba di xëccoog arbitre ba man damay wax arbitre bi soon ko baa nga ruus ko ñi ngi xaar Sénat mu soon ko parce que dama ko ne ca Ndella joxeel fiise yi ndax yow fiis nga waaw ndeem fiis nga rek joxeel fiise yi waaw macha allah jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def ñu Cheikh Bara ñu daal di jëw ci dernier point bi nga xamante ni bi président Macky Sall Alioune Ndoye tuddee na ko riz Faidherbe bu la jël léegi mu tudd riz président Macky Sall noo jàngatee li nga xamante ni bi macha allah Alioune Ndoye def na ko muy lu rëy ju fukki penc yeeg ñaar Ndakaaru ñëpp dajaloo ñu ne ko yow yaay ki nga xamante ni kii kat léegi riz Ndakaaru loolu di ndam loo xamante ni bi président Macky Sall am na ko muy ndam lu rëy noo jàngatee ndam li ma waaw ndam day maanaam ki mu të bu ko wutee ba am lu la të nga wut ko ba am ko loolaay ndam waaw ndam Ama Baldé yanu na yaawu jaal dóor ko ci suuf ndam la rëyut ndax tawu ko wut waaw waaye kuñ ne yaa moom Sénégal yaa jiite police jiite gendarmerie les généraux yeeg capitaine yi seen i galon yaa leen jiite moom suuf si moom jaww ji moom budget bi moom bedd yeeg micro yi sax yaa ko moom bu la neex tëj bu la neex tëj moom garde pénitentiaire yeeg colonel yeeg médecin yi ñëpp professeur yeeg ñëpp yaa leen yéef kooku boo demee ba naan diw damaa tudde mbedd di ca bakku xamoo li la yàlla jox mbedd waaw mbedd bi ngay di ku yàlla joxum réew nga moom ko ñu tuddee la mbedd ngay bàkku ca mbedd muñ la tuddee fàttal nga sab cër mbedd mu rëy la déet ma ñëw rek ci mbedd mi moom damay seet dañ ko war a càmbar ba xam ndax mbedd mi tur yi mu tudd la tudd wala li muy symbolise la war a tudd la damaa toog samedi ca guddi defe naa samedi la seetaan Alioune Ndoye waaw mu toog RTS sol basee bu weex daal ne damay tuddi Macky Sall am mbedd waaye Macky dana ca ñëw ma ne man de yàkkamte naa dimanche jot ba ma xool ba xam président dana ñëwam du ñëw ndax bu ñëwee de ma xam ne Alioune Ndoye yeb na président yeb na boppam te président weddi na boppam ndax xeex ak Sonko da koo jaraloon Sonko tuddee ay mbedd ci dëkk ci at ñii mu nekk laa la wax tudde mbedd mu ne ab maire mënta tudde am mbedd nit prérogative yi maire am tudde mbedd bokku ci maire bu la tudde mbedd tudd ko doxut dem ak jël préfet ba mu attaqué ko ci justice ñu ne toppaat mbedd ya Sonko tudde woon di ko ngéntewaat ne mbedd mi mënta tudd noonu ndax ab maire doo nga ko tudde Alioune Ndoye gis na loolu président def gis na acte bi gis na ngëm-ngëmu président moom muy maire ne Sonko ñëw ba ci président yëpp ko ne ko dama lay tudde mbedd président itam moom fàtte la mu waxoon ba nangu kon kay taxawaay bi président taxaw foofa président Macky Sall la taxaw de waaye dafa symboliser weddi sa boppam kon riz bi man damay wax ne riz bu bees am na Sénégal muy riz weddi sa bopp yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am